bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba am na bis ñuy jàng xasiida am ñuy wax sëriñ Tuuba qaada lahu llaahu maxtaara lahu nexu ku ci bàyyiwul ñuy jàng xasiida yi nga ciy sërëxali baat léegi ñu sërëxal la ca safaan ba muy ñetti yoon ñetti barab yi ñooyam fu ñuy jàngi alquraan fu ñuy jànge samay xasiida fu ñuy waxtaane saa mbir fu ñu ko fi defe yàlla subhaanahu wa taala day teew yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama teew ma teew war na noo xam ne xasiida yi borom Tuuba qaada lahu llaahu maxtaara lahu ñoo gën a màgg julli ak woor ak mboolem jaamu yàlla yi subhaanahu wa taala ndax moo ko bind kon li nu war ñun ñi koy jàng mooy màggal leen ak warmaal leen ak sellal leen di leen yëkkati ci guddi yi di leen durus ci bëccëg yi bu nu xoolee gis ne tisbaar ak tàkkusaan dañu leen di yelu ndax bëccëg yi kàddu yi day bari ak wax yi waaye timis ak gee ak fajar dañu leen di béral ndax kàddu yi day néew ak wax yi su ko defee danañ ko mën a xerawlu war na ci bépp murit saa soo déggee kuy yëkkati xasiiday Sëriñ Tuuba qaada lahu llaahu maxtaara lahu nga noppi boo ko deful jàpp ne la ngay wax moo gën a ñor wala la ngay def yaa ngi lor sa bopp te yëgoo ko yàlla nu sëriñ bi dollee dimbali ci xasiidaam yi faw ci barkeem qaada lahu llaahu